joojee moo xoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi moo butti suñuy bët buqi suñu xel def ko ci Serigne Saliou. tey boo amoon looy wax ndaw yi nga xamante ni topp nañ Serigne Saliou lan lay doon. xanaa ñu tënk ca lam ñu daan tënk mooy jaamu yàlla ak liggéey ak fonk Serigne Touba tamit dëgg ndax Serigne Touba kat mbindeefum yàlla la moo xam ne nii jaamoo na boromam nu ne ñëwul kenn ci boromam ni ko Serigne Mountakha di waxee waaye nag ku ko topp mu dimbali la tey ak ëllëg te Serigne Touba bu génnoon suñu diggante ak suñu borom ñu yàqu loolu mooy soññee bi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne bëgg na Serigne Saliou li tax Serigne Saliou moom du fi mas a jóg tey jii ku la mujjee judd ku ne moo lay gën a bëgg Serigne Saliou kon na nga xam ne Serigne Saliou yëmut ci jël ay ndaw ñu fekke jamono mu leen di tarbiye waaye mi ngi fekk ndaw yi Serigne Touba yi ci seen biir yi wayjur yi di leen tarbiye ndax ku ci judd rek bëgg Serigne Saliou kon nañ defarwaat te yeesluwaat te xam ne la Serigne Touba daan jox mag ñi ba léegi mi ngi fi Serigne Touba ma ko daan joxe nag ba léegi jugu fi ndax boo duggee ci biiru mbindam moom moo wax ne du ma faat waaye nag du ma faatam googee lam ci jublu wala boog lañ ci jàpp mooy murid bu ne da ngaa war a dox ba àgg ci lool waaye waroo ko dégg rek ñu ci say nopp kon nañ dox jëm ci Serigne Touba képp koo xam ne nii nag am nga cofeel ci Serigne Saliou war nga am cofeel ci ñëpp ndax Serigne Saliou ñëpp la boot boddiwul kenn noo mën a mel boo ñëwee mu tax foog yow waaw ndeysaan du gis ayib bi kenn danaan janoog mbooloo mi di wàcc ay xéwal ngir yërëm gum ñu yërëm dëgg la pàkk bi ñu taxaw nag muy pàkku Xelkom pàkk la boo xam ne Serigne Saliou fi lay biddilee jaam daan na wax ne murid bu dund ba faatu wala nit ku dund ba faatu te demut Xelkom rek ma jaaxal la ilaha illallah ma leeroon ne murid yëpp dem nañ Xelkom wala ñëpp dem nañ Xelkom ma bàyyi koo woote la ilaha kon loolu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yi moom Serigne Saliou Mbacké da koo dëggal dëgg la ndax ci jamono yi rek waxtaan na waxtaanu am solo ci Xelkom bi mu ne murid yi fas gi ñuy fas Xelkom te man ko caa am waaw loolu rek ma ci bàyyi waaye bu dul woon loolu du ngeen ma dégg ji wallaay kon nañ xam ne Serigne Saliou ma fi nekkoon tey ak démb ak barki démb du fi jóg mukk barki Serigne Saliou doon ngi ci moom nag yaa ñàkk taw wallaay kon nañ fonk liggéeyam bi wallaay te góorgóorlu waat xanaa ñu am lu ñuy yëkkati di ko jëmale ci jëmm ji mu mel ni question yi ma doon laaj moo fàbbi ci loolu Serigne Cheikh mii yàlla dafa dogal ne moom mii dama yor ay ndaw di leen tàggat ci xasida Serigne Touba yi ñu tudd Daara Jandu Salaam ci ndigalu Serigne si lañ ñëwee fi waaye ci seenu tur lañ fi ñëwee mooy soxna yi ma gisoon bi wala mooy ñan ñoom la ñi nga gisoon ne ak ñi doon yëkkati xasida yi mooy góor yàlla yi tamit ñoom ñëpp ci daara ji leen bokk macha allah léegi nag bii son yow yaa yor ñooñu waaw man maa ànd ak ñoom léegi bi Serigne Mountakha wootee sonne xasida bi ci laa tabbi biir kër Serigne Saliou di nammantikoog Serigne Saliou dem ca mbaarum posé ni ma di fa jaayantee moom ñu fay durus xasida ci lañ ma booleeg Serigne Cheikh Bouna mi mu nuyoo la ma suñu alaaji boole ñu boobaak léegi nag lépp luy jëmale liggéey Serigne Touba bi kanam ci laa ko gis loolu la may wax ci la ñuy dox dëgg la kon na nga xam ne moom mii ab taalibe la ku bëgg Serigne alaaji Bousso la ku bëgg Serigne Saliou la moo tax ñun ñu bëgg ko ba yëmale wuñ ko ak dara xañ na waxtu yi mayewu ko te dëgg la mi ngi xaar kon nañ góorgóorlu waat te yeesluwaat inshallah fexee doon dëgg ay taalibe te ñu warmaal pàkk bi ñu nekk béréb bi ñuy defaree nag maa ngi lay nuyu di la siyaar waaleykum salaam wa rahmatulah soxna si ñu ngi la koy delloo bu baax a baax tur bi ak sant bi moom Lamp Mbegere surtout sëñ Mahmoud Mbegere macha allah fan nga bàyyeekoo yow maa ngi bàyyeekoo Thiès nga bàyyeekoo mais noo gisee Xelkom bi waaw Xelkom moom jotaay bi mbégte la jotaay bi yàlla la jotaay bi yiw la bu ci suñu borom baaxee ba nga agsi fi mënoo def lu dul rek ànd ak mbégte moo xamante ni mooy mbégteem sëñ Saliou mi rek waaw maanaam ñu xëy rek ne ci gerte gi ne ci mbég mi waaw ndax lii moom ku ci yàlla boole rek war ngaa sant yàlla mais noo gisee murid yi ren ni ñuy respecté ndigal li ñu leen jox naka nga ko gisee waaw déet ndigal loo xamante ni moom liñ naan boo ca nekkee di liggéey bala ngaa noppi fayor ga agsi ah loolu moom mënoon lu dul rek maanaam farlu ca te xam ne yow liñ lay digal sa njariñ képp a ci nekk ndax ñëw toolu Xelkom jaaga am nga yoolu Karbala loolu sëñ Saliou ko wax macha allah kon nag buñ suñu borom baaxee ñun ñu fekk jamonoy Xelkom bañ mën ñoo digal ban mën a ñëw ci liggéey bi di ko defe nii wax dëgg yàlla mënuñu lu dul rek ànd ceeg mbégte te xam ne suñu njariñ képp loolu ànd ak lool ndax toolu Xelkom jaaga liggéey bi yàlla la est-ce que waaw ku fi teew rek xam ne yow war ngaa gën a santaat sa borom daal waaw ndax murid yi moom lu baax rek la ñuy xeeñtu ak sëriñ bi kon nag lu sëriñ bi woote kenn ko ne day jaayante fexe ba kenn du la ca man mais murid yi xanaa dañ leen digal ne maanaam comme nii ñu doxee ñu war ko di doxee chaque année waaw
waaw maanaam àdduna xam nga looy gën di dem rek. parce que dañ doon gis suñu leen waxee la 5. waaw le 2 ñu ñëw liggéey ba mu jeex. waaw mais déet xam nga ñu ngi wax la 5. la 4 démb ci guddi gis nga dañoo koy fekk ñu bàcc gerte bi yëpp. daanaka am bàcc kon gars yi biig lañ commencé. biig lañ commencé. xam nga dañu daan dégg naa kon gars yi ñu ngi jëfe ndigal lii ba tey. waaw gars yi ngi jëfe ndigal la waaye xërte gi nga xam ne nag murid yi am nañ ko. sëñ bi da leen ci comprendre xam ni maanaam jaay njëkkante yiw wi da leen a jaral lu ne. moo waral fi na ñu jaay seeni nelaw. ndax bu ñu ñëwee fii li ñu fi indi mooy liggéeyal Serigne Saliou. kon boo fi ñëwee di nelaw amul chance. dëgg la moo tax gars yi bi nit ñi ñenn ñi bi ñu ñëwee di dalloog yooyu. bi ñu ñëwee fekk nañ gars yi bàcc gerte bi ba beese fi des ak dajale ngoon. kon loolu nag moom mooy njëkkante yiw gi rek njëkkante lu baax. kenn koy di woon ni sa morom maanaam lu baax li nga xam ne moom laay sàkku ci Xelcom. yow doo ma ci ëppale. loolu waral muy demee nii muy demee. waaw lu baax daal la fi nekk. waaw te ku fi ñëwit wax dëgg yàlla lu baax nga fi sàkku te loo fi sasit suñu borom dina la ko defal. ndax bërëbu yàlla la. Xelcom bërëbu yàlla la bërëbu jaamu yàlla la. ndax Sëñ Saliou ko sañ. est-ce que am na solo loolu ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne bëgg nañ lool. waaw bëgg ndox dëgg ànd nag sunu jàmbaar yi nga xam ne mooy Cheikh Bounam Sëñ Saliou ma jóge Thiès ànd ak Cheikh Bada Ndiaye Gaynde Baara ànd ak Baye As Ngom ak Soxna Penda Cheikh Bounam mii nga xamante ni wax dëgg yàlla ña dëkk Thiès ñëpp xam na ni jàmbaar la ci liggéeyu Sëriñ Saliou bii ñu ñëw mel ne moom nga dalal moom lañ dalal ndax bi ñu agsee ñun daara ko doos la taxaw daaray waaye dañ leen duñ fa taxaw daaray 10 heures jëm ca Cheikh Bouna ndax Cheikh Bouna day sunu wóllëre di nit koo xamante ni dañoo bokk pas-pas ci liggéey bi ñuy ànd di ko liggéeyal sëriñ bi fu ñu mën a dem barki dem lañ jógee Mbàkke Kajoor fépp foo xamante ni sëñ baa ngi fay digle ngir mbokk taalibe yi war faa taxaw ñoo àndandoo moom di ko fa teewee kon bu ñëwee doon jàmbaar ci Xelcom gi gestu gis ñu njëkkanteeg moom yiw yi ba pare mu yéenuñu ko lool kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam yàggal man-manam yàggal kàttanam at mu jot ñu ñëw di ko ànd ak moom ci barke Sëñ Saliou waaw am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax Cheikh Bouna nag du ñaata xanaa mu sànni si tuuti kàddoom ndax xam naa ne moom buñu nee Xelcom xel yëpp dañuy dem si Cheikh Bouna ndax si jàmbaaram si bëgg sëriñ Alaaji Bousso si bëgg ndam si bëgg tawféex waaw kon duñ ñëw ba fii te duñ ko tàllal suñu micro Cheikh bi ñu ngi lay siyaar. waaw soxna bi maa ngi siyaar baax a baax alhamdulilah. naka mbégte mi. sant rek alhamdulilah jàmm rek. ñu koy dund bu baax a baax. di ñaanal bu baax a baax. suñu jàmbaaja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëñ Saliou. mu yàgg lool te ànd ak wér. di ñaanal bu baax a baax Sëñ Alaaji Bousso moom Serigne Saliou xartaani mu yàgg lool te ànd ak wér. di nuyu bu baax a baax mboolem kilifa diine di santati Serigne Saliou ñu ngi santati Serigne Saliou su lu ñu xam ak lu ñu xamul. ñu ngi sant Serigne Saliou su lu ñu yëg ak lu ñu yëgal ñu ngi sant Serigne Saliou lu ñu mën ak lu ñu mënul ndax xéewal gi mu ñu indil bëgg ñëw dimbali kese moom moo tax wax naa ne Xelcom pàkk yàlla la bu doon jaay Serigne Saliou jënd ko pour xettal ni ñun doomu aadama yi loolu rek a tax Serigne bi santaane ko waaye donga yi ko liggéey ba mu toll fii bu leen bàyyoon ñu yeggale ko waaye Serigne bi xam na ni Serigne Touba da koo liggéeyloo fii ndax sëñ Alaaji wax na ma ni dafa ab bis Serigne bi ba mu sosee daara ji dafa am ay tawat yu ko xaw a gaaral si ndongo yi mu toog si kees ga daan ni lii de bëgg naa ko lool waaye xam naa ne Sëñ Tuubaa liggéeyloo ma si ndax lii ma sos rek mënu ma si dara ndongo yi di feebar lii de xanaa dama ko war a bàyyi nee na mu ni gees dugg si benn gaal fekk fi mbind mu tooy xëpp muy mbindum Sëñ Tuubaa mu xamal ne ko ni ko li ma manqué woon si yoon bi yaa ma koy mottali kon loolu moo tax sëriñ bi fàq tool bi pour ñun ñu liggéeyal si di sant bu baax nag mbokki taalibe yi nga xam te ànd na ak ñoom rawatina sama jëwriñ yi nga xam ni Cheikh Bouna foofu bëggoon nañ fi ñëw ak yow Cheikh Bouna ñu gis ne si yow at bu jot mbooloo mi day gën di yokku at bu jot Cheikh Bouna maanaam ni day am mbégte goo xamante ni si Xelcom kenn du xam dayoo bi fu mu toll lan la waaw mooy fu mu dimbali moom ndimbal la rek loolu ndimbalu Sëñ Saliou la ndax bi ma waxee ne ma bàyyil sa lépp ñëw wuy si ma defal lu gën li nga nekk boobu ma nangu ko dem topp ko boobu la lépp tàbbi rek te man benn bëgg rek laa am mooy saa su ne di am di ndam si sëriñ bi loolu mooy sama bëgg-bëgg aw ma beneen bëgg tamit lu dul saa yu ma xëyee di gën a bëgg Sëñ Alaaji di ko gën a liggéeyal dina ko dann loolu rek moo waral képp koo xam ne sopp nga nitu yàlla mboolem kuréel gi dina la sopp googu nag moo waral mbooloo bi saa su ne rek duñ am sago di gën a yokk di gën a ñëw waaw loolu kese la ñu ngi lay bégee bu baax di wax kontaan nañ ci kàddu yi waaw di sant bu baax nag sama jëwriñ yi nga xam ni muy sëñ Cheikh Bada Ndiaye di sëtu sëñ Mbacke Madina ñu gën koo xam si Gaynde Baara di kilifa goo xam ni si kees ñëpp dégg ab turam si jàmbaaram si fitam si jomam si bëgg lu baax ak mën a teral tànn bi Sëñ Tuubaa Cheikh Bada benn bëgg rek la am
mooy sëñ Tuubaa ak sëñ Baara boo ko si nag baax na képp ku am bis kees dina yëkkati teraangam defal la ko kon moom bu bàyyi yitteem yëpp ñëw fii fekk si ma lu gën a reeloo si man amul lii nag damaa dolliwaat ak soññee ndax moom daa bokk si ñi nga xam ni man dama leen roy si yoon bi ndax si fitam ak jàmbaaram sëñ Lamp mii nga xam ni surtout sëñ Mahmoud Mbegere la di borom cër tam si dëkk ba nga xam ni képp kuy def lu baax wala ngay wax lu baax boo gisee sëñ Lamp rek da ngay jàpp ni bis ba jàng na li ma ko gisaatee moom mi tamit damaa gën a dolliwaat ak jàmbaar te xam ni kon man jàpp naa ni tey la sama liggéey sëñ Saliou nangu ndax ñii fuñ daje seew rek boo amoon fas-fas war nga koo dolleeku ndax ñii ku leen jugloo yombul buñ bàyyi seen yitte yi ñëw fii xam naa ni Serigne Saliou rek a tax xam naa tamit bëggal ma ndam doo nga tax ak dolli ma fit doo nga tax waaye ñii fu ne mënoon nañ faa dem siyaar sa baax suñu bàyyi asugam mii waaw ndax maanaam fii sori na lool waaw siyaar sori na lool wax dëgg yàlla bàyyi seen yitte yi ay guddi lañ fi yegg si kon loolu xam nga ni loolu cër la suñu asugam mii nga xam ni ab si karkan la kees gi yëpp dégg ko xam ko moom tamit mu bàyyi yitteem yëpp tamit ñëw ànd ak man si liggéey bi nga xamante ni daanaka bokkoo si ñi ma yar nga xam ni moom fu mu musaan dégg si kar ma bàyyi sama yitte yëpp dem fa moom mu ñëw fekkaan ma fi kon mbooleem koo xam ni ñoom Cheikh Bara mii ñëw nañ dëkk nañ kees ñoom ñëwal nañ leen te mate nañ ko sëkk nag waaye nag maa ngi leen di seedeel maam Lamp Cheikh Bara dolli ngeen ma fit dolli ngeen ma njàmbaar lu ma góorgóorlu woon de dinaa ko dolli ndax yéen ku leen gis rek war naa dolli njàmbaar ndax yaa foosoo leen si yoon bi te ay boromi cër ngeen ay jàmbaar ngeen te ay mbëru ngeen bég naa lool di ñaanal baax nag Seydou Camara maa ngi lay ñaanal baax suñu borom yàggale fi te yokku télé bi yaag soxna Ameth mboolem taalibe tamit bu ma sëriñ bi booleel muy waa Gambi waa Dakar waa Ziguinchor waa Fouta ñoom ñëpp mboolem taalibe boo xam te ni yàlla dogal nga aju si man maa ngi lay sant te di la gërëm di la ñaanal si barkeb Serigne Saliou mi nga xam awma lu dul moom li ma wax sëñ bi démb damaa bëgg nga tibb jox ma mu ni man lu ma wax sëñ Saliou mu def ko maa ngi ñaan moom waxal ñu sëñ Saliou ni ko mu dimbali jaam ñi ba aajo bu ñu am mu yomb tafañu loolu da nga laay ñaan sëñ bi jërëjëf la ñu am saa su nekk mu mel ne tey ñi ngi Xelcom si liggéeyu toolu Xelcom yi mu mel ne ajjuma tey la ajjuma yow bokk juróomi fan si weeru décembre mu mel ne tey jii nii murid yëpp bàyyeekoo nañ fu nekk ñëw tey Xelcom mu mel ne tey jii nii gars yi respecté nañ ndigal bi ñu leen joxoon ma tase benn jëwriñ bëgg kaa laaj naka la gisee Xelcom bi jëwriñ maa ngi lay nuyu di la siyaar naka tey waaw sant alhamdulilah tey moom sant la mbégte la ndax boo gisee ndaw yi dajaloo fii tey jëmi Serigne Saliou jee tax tey dafa am fu mu leen toll waaye nag sant ndaxte liggéeyu Serigne Touba du n'importe qui moo koy def Serigne Touba day mooy xool ñu ko soob ma liggéey loo leen liggéeyal Serigne Saliou mooy liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ne woon Saliou mooy sama doom waaw kon nag kon buñ ñëwee fii ngir jëmi Serigne Saliou ji ànd ko mbégte ak tawfeex dañ koy sant yàlla nag ndax du sunu njàmbaar dëgg la ndax nit mag nañu njëkk ñu ci diine ji njëkk ñu ci murid ji taxut ñu ñëw fii ndax Serigne Saliou daf ko wóowut waaye mu la yàlla may tawfeex nga doon ndaw ñëw fi ngir jëmi Serigne Saliou ji war ngaa mën a def sa képp laay kata nga góorgóorlu macha allah loolu am na solo mooy mu mel ne murid yi dañ leen daan wax le 5 le 3 ñu dóor xel liggéey bi mu jeex tey mu mel ne dañoo respecté ndigal li noo ko gisee waaw loolu mooy tawfeex ji ndaxte murid digal ndax ndigal moom ñaar la caabi la bu ëppee du tijji su yeesee du tijji kon nag par exemple yow murid bi ndigal ngay déglu li la sëriñ bi wax norme yu la jox bu ci dépassé benn dafa ko la ko waxee rek fekkee bëgg nga cee jariñ mais ñu gis la nga toog da nga liggéey ba sonn wala nan la demee non même pas sax dama xaw a ànd ak tuuti jagati rek mais sant alhamdulilah ndeysaan waaw loolu alhamdulilah sant bu baax yàlla na wér waay ñu ngi lay jaajëfal bu baax jaajëf maa ngi leen di tur bi ak sant bi waaw Fatou Seck. Mame Fatou Seck foo bàyyee ko. Touba Guédé Bousso. Touba Guédé nga bàyyee ko. waaw kañ nga ñëw. ñëw nañ démb ci guddi gi. démb nga ñëw. waaw naka mbégte mi yaa ngi rey de. yaa ngi nii rek di neex. yaa ngi bég. waaw lan moo waral nga bég xam naa ne liggéey bi ngeen gis moo tax ngeen bég. parce que daaw kenn liggéeyul. waaw. tey rek yéen a ngi liggéey. waaw. liggéey si Saliou rek. ndeysaan. waaw. ndeysaan. mais noo ko gisee ren gaa yaa ngi liggéey xol yaa ngi sedd. xol yaa ngi sedd guy. waaw ba ñëwee tey maa ngi siñ rek di reetaan kontaan bay bëgg a dee. lay la diggal li ndax liggéey bi. waaw. oh yow loo si yokk sama xarit. jar na ko sëñ bi da koo jar. nga ni. waaw sëñ bi rek. sëñ Saliou rek. kese. jar na ko de. loolu la ñuy liggéeyal. mais naka mbégte bi. kontaante. sun xol sedd na guyu. ndeysaan. bilaay lan moo ko seexal. sëñ Saliou rek di ci doole mi liggéeyal ko. waaw da koo jar. maanaam man dama gis ne murid yi dañuy liggéeyal Serigne Saliou. ba pare boole ci ak mbég. mbégte mi kay jar na lan moo waral loolu. sëñ Saliou rek def suñ xol yi bëgg ñu. ndeysaan. bilaay ndeysaan.
damay jooy. oh bul jooy kii nag mi ngi bees lu am jom beesam bi vitamine kese la soxna si sa bees lan la ah bees suñu saalu rek.